sayyidina wa nabiyina muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa xayri qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin. sëñ Fallu Tine daaneel lay sofe rek ndax daa mel ni xol yëpp yëg nañ sëriñ bi. bu ma noppee jox sëñ Saliou bu noppee nuyul ma gaa yu baax yi tedd yi fi nekk yëpp ndax jataayu sëñ Touba ak njabootam nii rek la mën a mel. sëñ Fallu Tine noo ngi koy ziyaare bu baax ziyaare jànkati xasaay di fi nekk yëpp di leen jox wàcc waaye xam naa dinaa ci ñëw ci mujj gi incha allah. waaye comme li sëñ Fallu Tine wax rek murid yi ànd ak moom rek ñoo gën sëriñ sa woon. bu bis penc ba ngeen xam ni wax ji lu wér la woon te yàlla akub yonentam ñoo fi nekk kat te ñooy sëriñ Touba moo di ñoom ku weddi fen moo tax ku ñëwul bokk ko sa bopp tey da ngay xaran te doob sëriñ doob ceddo ndax ceddo yàlla gën. sëñ Touba daa wax ju doy waar dane bu fekkoon ni ñëw naa lu jiitu alxuraan di ñëw kon di ngeen gis baatub Ahmadu Bamba ci biir alxuraan di ko jàngal lu bare bari waaye nag bi nga xamee ne alxuraan ñëw na ba noppi ma doog a ñëw man Xaadimu Rasuul yàlla ne ma defal naa la li ngay bind ci sa loxo saa buñ ko yëkkatee mbaa ñu bind ko aras jaayu kursi yu jaayu law jitu xabla nuzulil kitaabi la wujida fiihi waskur fil kitaabi amma iza lam yakun zalika jaala ihtisaasul arshi badalan bi xalami. sëñ bi nee na su fekkoon maa jiitu alxuraan faaw ngeen di jàng ci biir téere bi baatub Ahmadou Bamba. moo tax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi gën a xam Serigne Touba bi mu wëree adduna bi ba ñëw toog dane kaay leen ma nettali leen sama waa ji ngeen xam ne amul morom fii ak fa nu jëm. fa huwa lasi ahsana sattaaru siiratuhu wajudu amma awtaanan wa buldaana wa maa li axnafa minkum in xurimta bihi luqmaanu asrika hësal fadlu xadbaana. sëñ Cheikh nee na sama maam moo gën a siiw ci adduna nee na partout dans le monde foo wàcc ci adduna sama maam Xaadimu Rasuul la ñuy bége. te it li taxoon nasaraan si jële ko fi mooy bañ a taxawal diine lislaam jumaa bañ a am alxuraan daanu. sëñ Tuubaa ni nasaraan si dinaa leen gañe fii ngeen nekk ci samam réew fekk leen ci seen biiri réew gañe leen inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim. combat bi du yam ci ale waaye ale retour lay nekk dinaa leen gañe ci réew mii ngeen ma fekk gañe leen seen biiri réew. tey jii Amérique gi nga xam ne mooy première puissance du monde nga xam ne ñoo gën a contre l'islam tey autorisé nañ Cheikh Ahmadou Bamba biir New York bis boo xam ne bu jotee dañ koo tuddee Bamba Day in New York nga xam ne dañuy yor ay pancarte tubaab yi fi jële woon Serigne Touba bañ dina taxaw tey seeni sët ñooy escorté waa kër Sëñ Touba yi ci biir Amérique ñu yëkkati baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba noppi teg ci lu doy waar loo xam ne dañ ciy teg léegi ni réew mii Bamba ko moom réew mii Bamba mooy kii ko moom nga xam ne bi ñu fi jógee Sëñ Touba dañ ni ko woon moomoo diine moomoo lislaam moomoo réew mi tey nag Sëñ Touba moom na seeni réew moomaale réew mi. moo tax bi àdduna sosoo ba léegi ginnaaw rasulullahi ku mel ni Sëñ Touba Mustafa jamono xam nga ni nit lum baax ak lum kawe ak lum yëg yàlla aggul ci malakani maaliku kullu jaami'i wa kulla masjidin minal majaami'i. Sëñ Touba nee na malakani moom loo na ma ñu ne ko ku la moom loo mu ni maaliku kullu jaami'a wa kullu masjidi ki moom bépp jumaa ak bépp jàkka kookaa moom loo ñu ne ko lan la moom loo mu ni minal majaami'i yiw wi tax ñu daje ci jumaa yi ak jàkka yi buñ fa jàngee alxuraan wala ñu wir di fa yiw wun njëy wut loolee la ma yàlla moom loo ku koy amati man Bamba maa la koy jox. moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul Makka ki Faas ak xaay foos njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey ay xotto des fépp yow miy Bamba yaa di nga ñaay lu man di xaw noo ngi lay yaakaar ak ay bégee noonu sarax nu làqunu yaa gën ay nigaay gën i bàyyi yaa ëpp julli gu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak aj ak dem jàkk yaay sunu waay yii ma lay bëgg a nettali ci laay tëje
jox sëñ Saliou mii mu eggal li des ndax man bis bi waruma cee waxtaan ndax sama bisu boppa Tafsir Mor Gueye muxaddam bu mag la nekk ci Thiès moo jur sëñ Alioune Gueye sëñ Alioune Gueye moo kere al jamaatu Ibadu Rahman ci Thiès baayam bi ñu ko laajee loo xam ci Serigne Touba dani sif ardana tabaxan wa xawluhu kuoosu bambal baradul la si yusqa bil kuoosu nee na su ma doon misaal adduna dama naan adduna ñépp adduna jépp ab palaat rekk la jaam ñépp ñëw doon ay kaas ñu ne ko Serigne Touba nag mu ni fahuwal baradu la si yusqa bil kuusu Serigne Touba mooy barade bi xellil ñépp ñuy naan ku mu xellul doo naan tey ëllëg Xaadima Markan wali yu bari doole dëkk Fuuta wax nan ni moo njëkk a woy Serigne Touba bi mu woy Serigne Touba boobu Serigne Touba juróom-ñaari at la am 7 ans mu fekk ko Mbàkke di xool Serigne Touba ba yàgg mu ni ko inal xuróona bila sunya asimatahum fi raaxatayka fa yan xaadu mahan xuda ku ndaw kii ak tànkam yu néew yii jamono ngi ñëw nit yàlla yëpp ak xarnu yëpp ak diina yëpp daanan laxasaayu takk seen jëmm jébbal ko seeni ruu adduna ak àlaxira ndax yàlla jox na ko na si mbindéef yëpp mu ngi ci ñaari loxo mii Sëñ Tuubaa am ñeent fukki at taalif li maahin basiiri woy ba ca biir mu ni zimaamul wara asri la dallaay fi yaddi wa ma rumtuhu min maliki qaada bil an yi doo si mbindéef yëpp yàlla takk na ko ba mu def ab say mu teg ko ci sama loxo man Xaadimu Rasuul te bés ni ko tey du ma sàkk dara ci yàlla loolu day yëkkati loolu jox ma ko boole ko yéene ma ko moo tax sëñ Baye Jaxate ni sëriñ si yéen a ngi nii tée ngeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus ñu ne ko lu tax mu ni day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tartar ak kur kër ku wet dina mos ku mos mu suy ci ko ngir suukar la waa ju ko mos mu suy ci faw mosal bu mu faale yow ku la xas ku xas ni Bamba sa maasum bàyyi la dëgg jógal ànd ak sa jëmm te dem làmbara del suñu gis adduna neex na léegi waaye ba Sëñ Tuubaa di téye diine di téye lislaam di wuutu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yitteem yépp doon umma islaami bi yépp mucc booba am na fu diina tolloon keroog ba Sëñ Tuubaa di génn ci këram gii ci Mbàkke Bari Jolof nga xam ne ku mat a jàpp tubaab bi jàpp na la ku mat a rey tubaab bi rey na la ku mat a téye tubaab bi téye na la Lat Joor gis nga fi mu jaar Damel Sàmma Yaay Almaami Buukar sëriñ Mama Jaxu Sàmm sëriñ Màkk Birama Xaali Samori Touré Ahmadou Cheikh ku ci nekk ñii ay buur lan ñii ay sëriñ lan ñu doon woote ci wàllu yàlla waaye li ñu wootee ci wàllu yàlla ak ni Sëñ Tuubaa wootee moo am ixtilaaf gis nga li ma doon netti léegi ci Amérique tey autorisé nañ Sëñ Tuubaa ak waa këram ñu sol ay pancarte sol ay baylaat di dox ci biir Amérique di wane ne ñun Sëñ Tuubaa mi ngi fi jële woon lañ gëm te nañ ko dugale Sëñ Tuubaa ak waa këram lañ ko fa bañale genn kilifa ak diine goo xam ne ci diine lay woote muy benn la den waaye ni mu wootee ci diine moom dafa woote jihad par les armes Sëñ Tuubaa dafa woote jihad par la paix par la non violence Sëñ Tuubaa dani ni mu wootee ñaar rek la jihad ñaari mbir xam-xam ak ragal yàlla moo tax nee na law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubul ilayhi al xaafiri su ma bàyyi wutoon mbind may bind ak nasaraan si di ci jihaat ak ñoom tubaab yépp dinañ faatu buñ tuubu waaye nag lakinama afawtu jamia naasi li wàcci baaxin muxliqil xanaasi damaa jéggal ñëpp ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ak rasulullahi alayhi salatu wasalaam loolee nag moo ko mas am ci àdduna jekk ay noonam ba noppi wëlbati ko ni ko jéggal naa leen ngir yàlla ak yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ko mas a def moo tax lu ne mën na ko am ci yàlla fam tegoon yàlla ak yitte jëm ko joxoon bi àdduna sosoo ba léegi mais num Sëñ Tuubaa ko mas a jox yàlla du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du dis ba mu tax mu faratay boroomam du déggug nodd mbaab kàbbar te téewul lu mu taw taw ak lu mu liw liw ci boroomam du tab jëbatiin du wuute mësul di maamoom du gàppur bis du wéeru jullit boroomam du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat la koy wax raw da montur mooy boroomam yii fee adduna ba mu daj kenn mësu cee fekk Sëriñ Tuubaa adduna ba mu daj yii ma la wax kenn mësu cee fekk Sëriñ Tuubaa mag ñi nee nan diir bi nekk ak moom mësu ñoo dox ba fekk Sëriñ Tuubaa ci dal mu tëdd nee nan ni ñu ko daan gisee muy dallu mooy diggante bi ñuy liqaame ba nit ñi kàbbare julli te buñ ko gisee mu def ko bala mu koo defaat lu mu gàtt gàtt na mat ñaareel te léegi koo gis day nelaw nekk ci connexion yi
moo tax sëñ bi kenn du ko tudd moom du tudd kenn moom lim gënoon a bañ ci àdduna moom sëñ Tuubaa mooy tudd ko ba noppi di ko dendale ak kenn ñun taalibe it foofu la ñu war a nekk ab taalibe lim mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy fexe ba defar jëmmam ba kenn du xebeet Sëriñ Tuubaa ci lenn jaara ko ci jëmmam joojee ndax inna lazina taalaqoo biya faaxu xayrahum ila yawmil xiyaama ñi ànd ak man taaju ci man tudd murit ñoo gën ci lislaam ba yawmal xiyaama kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Tuubaa yitte jun am ci jaamu yàlla yitte jun am ci jàng alquran yitte jun am ci sellal yitte jun am ci jub doyul ndax sëñ bi la mu woote woon mooy jaamu yàlla topp ndigal li yàlla te aw ci sunna léegi nag fi jamono toll da ngay dégg ko naan man àgg naa bàyyi naa julli gi wala àgg naa dutuma jàngat alquran wala alquran nangam ak nangam am pays yoo xam dañuy jël alquran bi mel ni koy doyalal te sëñ Tuubaa moom lu mu am amir yi la daa sayri wa mug si wasilati kilifaam ki koy wéttali ki muy àndal ki koy jox ndigal mooy rasulullah te ci moom la ñu wàcc alquran moo tax sëñ Tuubaa wax ni téere bi yàlla bii mokkal naa ko lu jiitu muy wàcc ci rasulullahi alayhi salatu wasalaam hafistu ma anzalahul jalilu xabla nusulihi ma tanzili lu jiitu muy wàcc ci rasulullahi ñu koy jàng nii sëñ Tuubaa nee na fekk na ma mokkal téere bi faraliyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu dañoo dàq alquran mu daw wéeru sama ginnaaw l'islam ñu tumurankeel ko mu daw wéeru sama ginnaaw nga xam ne maay yaakaar l'islam tey mu demul ci géej gi ñëpp dem sawara moo tax mag ñëpp ko nangul fi may tëje mooy bi mu demee ci tukki bi daa am kilifa gu baax gu siiw gu ñëpp xam mu nekk fii ci Njaasaan sëñ Mafari Njaay taalibe Sëriñ Tuubaa la bi mu dikkee ba si ci kër gi boo demee ci raw na dim bu Cheikh Mamadou Lam Diop Dagana nee na hakka alaya Mafari Njaay ahadul muridina al muhibbina zawi diin innahu kaana yamun ma abi Muhammadul Kunti fi qaryati Njaasaan wala ma xalaa min al majlisu sa'alani man cheikhuka fa qultu lahu acheikhu Ahmadou Bamba xaala alladi xuriba qultu lahu naam xaala yasununa ana dawlata arada nafyo wa taqribu kalama saak ila sababu zahirin ama alhaqiqa fa inna laha kashafa lil awliya an maqamin azizin hindahu la yanalu ila bi bala'in min azami al balwa falam yatalasa lahu ila cheikh Ahmadou Bamba fa waqad halil mina kama ra'ayta ama annahu sayarji'u saliman ila Sénégal wa satakunu al barakatu ala yadihi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an yunasi'ahu fihi fa sababu zalika tarani lam akhtar an takuna talamisri min ahli Sénégal bal mimma wara'ahu sëñ Mafari nee na sëñ bi demee ci géej gi daa dem ba àgg kër Cheikh Mamadou Lamine Kuntiyu mu ne ko yow kuy sa sëriñ ci nit yàlla yi mu ne ko Cheikhul Khadim mooy sama sëriñ mu ne ko anam mu ne ko tubaab yoo ko yóbbu sëñ boo ne ko amoo xam-xam toogal ma dimbali la moo yóbbu nasaraan si ne ko li tax mu dem moom ñun nit yàlla yëpp la yàlla woo réunion ban dajaloo mu génne may yoo xam ne ginnaaw rasulullah kenn mësu koo am ne ndax bëgg ngeen may yi nit yàlla yëpp ni ko bëgg nañ ko yàlla ne bala ma koo joxe dama ciy teg ay natt daal di génn nattu yi mu toll ci 285 natt ay suratu Baqara ñii ni 286 waaye nee na bi ñu génnee nattu yi nit yàlla yëpp la ñoo daw daan na ko yow nag sa sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba laa gis mu ne yàlla boo ma téelee ruugi jom jaatan na ko ni ko lii nag moo tax sa sëriñ dem ci géej gi waaye maa la xamal fii ci Njaasaan ni sëñ Tuubaa mi ngi dem te mi ngi dellu si waaye bu dellu see barke ci loxol sëñ Tuubaa lay nekk def ak dina ci loxol sëñ Tuubaa lay nekk àddina ju wër ci loxol sëñ Tuubaa lay nekk ak képp ku yàggal sëriñ Tuubaa daan ni ko fa laa yumkinu li ahadin an yunasi'ahu fii su dellu see réew mi kenn dootu ko mën a xëccoo teg moom tey ji yaakaar naa ak si nañ ci loola jërëjëf sëñ Saliou mu mel ni bis bi day suñu bis man ñëwuma woon sax ngir waxtaan ndax maag Souleymane mii jenn jëmm lañu waxtu nekk ñooy nekk mu bëgg sëñ Tuubaa lool bëgg lu baax waxtaankat yaa ngi nii di borom mi xam-xam sëñ Saliou Seck moom bu ñëwee dinañ xam ne man ab daanukat la waaye moom mooy waxtaankat bi maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Souleymane bis bi yàlla na nga ko yàgg taxawee yàlla na nga ko taxawee téeméer ren tàmbalee ren maa ngi siyaare bu baax sama kilifa yi fi teew yëpp sëñ Saliou Seck maa ngi lay jox wàccuwaay bu baax ñaan yàlla wéral baat bi te dolli xam-xam bi di siyaare bu baax a baax suñu Abdou Khadir Diagne mii suñu jëwriñ maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax di siyaare sëñ Fallou Tine mais nga xam ne maa ngi moom kenn lañu mu mën a jàng xasaayit lool léeg-léeg nag dolli yi du mën a ñàkk ci moom ndax dañuy jàpp ni muy jàng xasida yi da ciy jublu ak foo waaye man mi nga xam ni ma nekk moom xam naa ni day dund sëñ Tuubaa bu wér ndax man mii damaa xaw a zaayire waaye moom balaa jóg a jot 4 heures balaa jullee jot dina fekk mu jóg bu yàgg
jàpp di jàng xasida yi gën a mag fi mu toll moom la mokkal ay Nuuru Daarayni da koy tari ba mu jeex te du ko xool Jaalibatul Maraaxib da koy tari ba mu jeex te du ko xool Mafaatul Bisri da koy tari ba mu jeex te du ko xool loolu nag kuy foo ci xasida yi wala di foo ci pas-pas wala yitte mënoo ko bari na ñuy jàng xasida ñu siiw ñoo xam ni moo leen gën a mokkal xasida yi fopp te li muy wax ci sëñ Tuubaa yi da koy dund maanaam ci xolam la nekk waxul ngir sëñ Tuubaa ngir leen waaye bëgg gi bëgg